asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bëgge di leen jox seen wàccuwaay vidéo tay bi nag dama la expliquer nan ngay def ba ajouter benn clavier moo xam arabe la wala bu mën doon espagnol loo bëgg clavier boo bëgg ajouter sa téléphone sans ngay télécharger ay application wala ngay supprimer pour mën a jël ay application pour mën koo def maa ngi lay ñaan nga seetaan tutoriel bi boo seetaanee da nga comprendre nan la ñu ajouter clavier arabe bu mën doon n'importe quel clavier si sa téléphone Android ma lay ñaan yow mi seetaan vidéo bu fekkee abonné ko demal nga abonné activer cloche de notification yi pour ngay bañ di rater benn suñu ay vidéo d'abord ñu dem wala leen ko ñu ko defee léegi dañuy dem foo xam ne clavier bi dina génn foo xam ne suñ ko cliquer clavier bi dina génn dina wane boppam comme par exemple fii exemple su ma ko bësee sama clavier bi dina génn aussi Google Chrome Drive foo xam ne am na barre de recherche rek clavier bi dina mën a génn rek foofu soxla nañ ko da ngay cliquer man fii laay cliquer moom laay utiliser ma bës léegi une fois ma bës ko am na fu mu lay bindal fu mu indi paramètre gis ngeen ko nii mooy roue boobu noonu roue bii nii dem na mën na ko fii léegi roue bii nii ngeen roue bii nii tam am ay mel ni pëna foofu la ñuy dem foofu laay cliquer moo nekk nii léegi une fois ñu cliquer de paramètre clavier bi day génn clavier nag dafa am deux façons clavier dafa am anglais ak français ma génnaat wanaa leen ko léegi nan nga xamee ne clavier français nga yor boo la xoolee dafa am Q W E R T Y lu mu la jox QWERTY kon sama clavier man clavier anglais la parce que QWERTY la bu fekkoon nag Q bi place Q A moo fa nekk place W bi Z moo fa nekk li ci des complet na comme nii boobaa AZERTY la am clavier français la noonu la ñuy remarquer ñaari clavier yi léegi nag man clavier anglais moo ci nekk QWERTY léegi damay dem ci roue bi gis nga français France QWERTY anglais mais lan moo tax bu def français France parce que langage bi français la mais langue clavier bi moom anglais la léegi damay ñëw fii fi mu def langage fa laay cliquer su ma cliquer automatiquement day may am ajouter ci suuf ajouter un clavier au moins ajouter un clavier ma cliquer ci ajouter un clavier fii nii gis ngeen ko nii foofu laay cliquer léegi une fois ñu cliquer dama indil langue yi ma suggéré gis ngeen fi mu def ajouter un clavier langue suggérée français africain fula nangam yu bëri fii nag langue yëpp la indi nga gis tableau bi fii la jeexee ci ligne bii nii la langue yi mu la suggéré yem léegi nag beneen ligne yi suuf yi yëpp ay langue yeneen la ay allemand la français anglais arabe léegi man arabe laa soxla ay wàcc arabe laa soxla arabe a ngi nii ngeen su fekkee beneen laa soxla damay dem jël beneen léegi arabe laa soxla ay cliquer arabe léegi su ma duggee ci biir arabe langue arabe nag dañoo bëri dafa am arabe boo xam ne Algérie la arabe boo xam ne Égypte la arabe boo xam ne Maroc la Soudan ak Tunisie yu bëree bëri la Libye golfe yu bëree bëri la léegi man ban arabe laa jël bu Qatar amoon Qatar bi laa jël mais damay dem jël ba Algérie Algérie léegi une fois ma cliquer fii damay laaj ñaari arabe wala arabe 2 ma tànn arabe gis nga boobu tànnoon léegi ñëw bës ok ci suuf bës ok léegi ajouté na langue arabe bi ci sama clavier léegi damay ñëw cliquer waat foofu pour clavier bi yéegaat ma ñëw cliquer waat clavier léegi damay ñëw bës fi mu def France gis ngeen ko nii barre d'espace fi mu bind français ci suuf gis ngeen ko nii foofu laay dem cliquer damay cliquer su ma cliquer damay laaj ban clavier la bëgg ma sélectionné ko français fi nekk français France ak arabe Algérie damay ñëw tànn arabe bi parce que moom laa si yokkoon bii moom laa ñu tànn léegi su ma ko tànnee damay ñëw cliquer waat ci barre de recherche gis nga automatiquement clavier bi day dem changer nekk arabe bu fekkee téléphone techno nga yor day dem nekk automatiquement nekk arabe léegi su ma ko bëggee demaat defaat France damay ñëw cliquer waat fii rek
ñoo cliquer waat tànnaat France mu nekkaat clavier français. allez merci bu fekkee yow mi seetaan vidéo bi intéressé na la vidéo bi amoon na la njëriñ demal nga dugg ci biir canal bi nga xool yeneen vidéo yi en même temps de partager lien yi pour gars yi mën a jot ci suñu ay vidéo merci ba beneen yoon.